nga gis fi koo xam ne fukki nit lay àndal ñuy liggéey maanaam fukki nit di liggéey kenn di dunde loolu bari na ci Sénégal loolu nag du ngor boo ànd ak say nit say morom muy fukki nit ngeen di liggéey ay millions di génn war ngeen na ubbi compte banque na compte banque bii kat chaque semaine dinañ ci dugal 500000 su Cheikh Issa feebaree bu dee feebar bi dañ ne fukki millions koy faj ngeen génn juróom-benn million jox ko ñeenti millions yi bu ko nit ñi kettalee da koy man ah yow sa doom sa jabar say rakk am na say rakk yoo xam ne sax bu ñu amul chance duñ jariñ say mbir loolu sénégalais moo ko man wala nga ubbi magasin ne say rakk ne fa wala sa doomi nijaay ne fa wala sa jarbaat sax bu fa jógee bu avancé nga ne sama alal la yor sama alal la takk jabar sama alal la sàcc léegi lu avancement di amee tubaab xamul loolu Sénégal nañ bàyyi salosi yaa doo yàlla na wér ak jàmm waaye daal bëgg naa ku ciy ànd ak ay nit nga di leen bàyyi xel nga xam ne fanweeri boo dee ànd ak ñoom ñuy liggéey ay millions di génn yow dong moomoo ko parce que bu doon yow dong doo dem dañoo yàlla daa boole wërsëg yi ña ngay àndal booleel yëpp nga koy encaissé boo ko dee encaissé nag war nga kon Cheikh Issa bu weer dee nga ne moom na lii maa moom lii kii moom lii ci banque bi lañ koy def ay cër yu bari lañ koy def cëru banque bi moomu ko yow dong loolu moo luñ bokk la Sénégal nañuy def noonu loolu daal bëgg naa ñu koy def kenn ku ne ña ngay liggéeyal ànd ak ñoom nga xam ne yow dong moomu ko bari ki démb dama seetaan benn émission gis ci koo xam ne neex na ma lool wër naa numéro am maa ngi koy lancer message ku ma neex la jàpp naa ko ngir Sëñ Tuubaa ku ñuy wax buuse mbër la barke Cheikh Ahmadou Bamba maa ko bëgg te yàlla rek tax xamul tax ma bëgg ko gëm Sëñ Tuubaa ab murid la dama ko seetaan fii numéro bu ma gis ci émission bi rek ma woo ko. ñoo dem kii dina la. woo naa génn jigéen sax koo xam ne ndeysaan xam naa daa bokk ci publicité yi waaye li tax ma bëgg ko daa nett li jaar-jaaram gëm Sëñ Tuubaa nag dem ba Amérique gis fa koo xam ne mën naa foog moom mu jaay ko si boppam jaay ko Sëñ Tuubaa won ko na ko murid piir laata lii den ma koy aaye ba yàlla dimbali ko ba mu takk kooka. jërëjëf yéen ñi topp télé bi nga xamante ne bii mooy Rewmi Média am na mbégte ak contentement ci ànd gi ngeen di ànd ak chaîne bi yéen ñi nga xam ne yéen a koy topp ci internet bi en général bég nañ ci yéen TikTok bi surtout Gaynde Wadane muy Cheikh Issa tubaarkàlla defe naa yéen ñëpp xàmmee ngeen ko ci xam-xam bi ci yar bi waaye ci dal gi mbokk yëpp dañu maase wax ni kii nit la koo xamante ne bi boo nee jàkk kanam gi sa xel day dal kon ñaan mu nangu wax dëgg yàlla lu ko yomb la naka noonu moo tax à chaque fois duñu deñ ci di ko tàllal suñu micro Cheikh Issa Gaynde Wadane noo ngi lay si. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barke Xaadim Rasul barke Sëñ Wadane salaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Aboubacrine noo ngi lay nuyu te di la siyaare di siyaare Sëñ Ahmadou mi ci caméra bi ak gaa yu baax yëpp waa télé bépp jërëjëf. ñëpp maase nañ xam sak seet te ñëpp maase nañ d'accord ci féete na côté loolu parce que nit benn duteetul ci Issa mën naa seet wala mënta seet ndax yaa ngi ciy def ay preuve léegi lu am importance loo xam ne nit ñi ñoo ngi ko commencé jooy ndax di nga samp équipe bu nawetaan. waaw sëñ bi maa ngi lay nuyu te di la siyaar di la fàttaliwaat li ma la waxoon rek saa boo fi ñëwee ñun suñ bu liggéey dañ koy teg ci yoon liggéey la boo xam ne saa su ne rek dañ ciy séentu ndam di ciy daw gàcce ndax dara gënta ñaaw nga jëflanteeg nit jël alalam ba pare gisut ci yow résultat loolu dafa metti moo tax daanaka ci wàllu football nawetaan buñ xatu dëgg-dëgg daal ku yàlla dogal ñu jëflante ci ak ku mën a doon bépp match bu mu mën a doon li ma la waxoon rek ci réew mi ak ci bitim réew ak fii ci réew mi ak bépp football bu mu mën a doon buñ dégganteeg ña war a football incha allah buñ amee turu équipe ba ñuy dajeel suñ ci liggéey dañuy liggéey ba pare buñ leen ko joxee buñ ko jëfandikoo incha allah ndam rek. nga xam ne ñoom buñ jëfandikoo comme ni nga ko waxee ndam rek waaye am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg ku leen tëjal seen camp rek ba bit du fa dugg. waaw li ma la wax loolu moom ñun liñ ciy liggéey daa bari am na ci yoo xam ne buñ ko liggéeyee ba pare ba jox la ko nga teg ko ci point penalty bi maanaam bal sax du fa agsi incha allah. ci surface déedéet bal du agsi ci surface yi waaw. mbokk yi ki mooy Cheikh Issa Gaynde Wadane xam naa ma waxaat leen ko numéro moo nekk noonu numéro boobu boo si wootee moom ngay jot directement ñi koy wuyul téléphone ñëpp bu ñu fekkul mu jàpp lay doon waaye bu fekkee ni tabarkalla bu fi ñu fekkee mu jàpp waaye bu fekkee jàppul moom mooy wuyul boppam téléphone am gan ñi bu ñu ñëwee moo leen di recevoir Cheikh Issa
màggal gi jot sa tubarkalla ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora ba ñu ci bëri dañuy màggal si ñu ci bëri yàkkamtee gisante ak yow Cheikh Issa ndax tubarkalla ñi nga xam te ñoo nekk foofu tey ji ndax mën nga cee jox nit loo xam ne bu ko yóbbaalee bërëb bi mu nekkoon danañ ko gën a teg fa gën a kawe fa mu nekkoon. incha allah loolu sax moom ca kanam dinaa la ci jox loo xam ne bépp réew bu waay mën a ne su ko dee si xëyee di ko sikkar bu soobee yàlla incha allah lépp lu mu aajowoo ci àllali àdduna bu génnee foofa ci réew ma dina ci jot dina ci jot wàllam. man dama mës a dégg fii nii nga wax ni noobu tubaab dafa am ñu bëri bëri ni noobu tubaab yombul noobu tubaab gi ngay defar gan. kay noobu tubaab am na ñaari garab yi ma la wax garab yooyu gone yi xamuñu ko am na ñoo xam boo leen ko laajee sax duñ ko xam muy suuruur ñun am na luñ ciy liggéey loo xam ne am na ay alxuraan yuñ koy booleel yoo xam ne wàllu nasaraan moo tax mu jóg suñ ko liggéeyee pare képp ñun ko jox sax ñu koy sangoo xam dinañu gis bu ñu gisee xam nañ maanaam képp kuñ ko jox nga ne ci réew ma maanaam sunguf si buñ la ko joxee boo ko commencé sangoo yaa ñuy woon nañ barki dem rek am na koo xam ne maa ngi koy nuyu bu baax ndeysaan ku baax la dama ko jox mu jëfandikoo ko ma gis mu dugalal ma xaalis bu lim bu ëpp lim ma joxoon barki Seexul Xaddim waaw mooy noobu tubaab googu wala bayre tubaab suñ la ko joxee ak nu koo mën a doon buñ la ko joxee mboo ne xam ne tubaab bi ne fii wala mu neef ci réew ma soo ko jëfandikoo ci sensé gis ko ci sensé incha allah. am na ci ñoo xam ni danañ nekk ba foofu moom maanaam yu bëri dana leen yomb waaye seen problème mooy nit mooy jóg pour yàqal leen li ñu nekk mu nekk Sénégal wala mu nekk Europe. waaw li ma la wax rek sénégalais moo bëggul moroomam loolu moom ñëpp xam nañ ko sénégalais catam mooy dafa salusi dañoo soxar su may ànd ak sëñ Pape ba mu commencé di am lu ma amul rek su ma xalaatee ne maanaam yàlla dafa bind te yemalewut tey wërsëg kenn ku ne suñ borom noppi na ci yow wa ma min daabatin fil ardi ila allahi risqa suñ borom kum bind noppi na ci yow loolu boo ko xamul nag insaaniye dikkal da ngay soxar te soxar amut solo képp koo xam ne nag da ngaa bëgg a teg ci sa bopp loxo ba kenn du la mënal dara kooku liñ lay jox boo ko sangoo maanaam ku la liggéey faatu. ku la liggéey faatu. barki Serigne Jéeri waa dan ku la liggéey faatu. nga xam ne da nga ko koy jox mu sangoo. da nga koy sangoo rek waaw ñetti fan nga koy sangoo ku la liggéey faatu. am na ñoo xam ne seen mbokk yi ñun koo xam ne bu faatoo du xëy ñoo ko. waaw comme isa lara bu fii lar di maanaam ki la nara lool nga lor ko wàññiwul dara maanaam yow daloo ci kaw kenn demoo di bindulu kenn da ngaa garanté sa yaram self défense nga def waaw entre missile la rek waaw boo dóoree mu del si yow balu teng si boo jàkkaarloo woon ak tabax boo ko dóoree nuy def ci yow boo moytu mu dal ci sa kaw bu doon luy gaañi noonu lay def. Cheikh Issa ki nga xamante ne bii nag moom tubaab la moom bu weex taal moom waaye bëgg chiffre d'affaires am yokk léegi nag ku mel noonu ndax mënees na koo ñaanal. waaw ñaan suñ borom ñëpp la yilif ñëpp suñ borom ma leen yilif ñaan gi ngay ñaanal tubaab moom foofu am na fooy jaar gi ngay ñaanal jullit am na fooy jaar ñaanal ko yéefar man damay ñaanal ñoo xam ne ay chrétien lañ duñ ay jullit te am na xaatim yoo xam ne da leen di jàpp da nga koy bind xaatim boo xam ne bu dee nasaraan rek xaatim boobu nga koy bindal soo ko liggéeyee ba pare juróom-ñaar fukki yoon nga koy darbu soo paree am na ay sunguf yoo koy booleel sunguf yoo xam ne garab gi alxames la tudd alxames la sax ci àdduna. garab googu alxames la sax ci àdduna muy ngeer. ngeer alxames alxames la moo tax ku judd sax alxames koo xam ne judd na ko maanaam bari na feebar yoo xam ne yow mën nga koo fajal sa bopp boo xamee ni ngay jënde ngeer gi ngeer kese moo lay faj. mbokk yi loolu mooy numéro am loolu ngeen gis ci barre d'écran bi mooy numéro am à chaque fois bu ngeen ko wooyee wax naa leen ko moom ngay jot waaye nag ñu ñëw ci lu am solo Cheikh Issa lii la wër nii lan la nit ñi commencé nañoo jaaxal. waaw lii da ngaa fekk ma koy liggéey am na ci yoo xam ne wëttiini ba naasi la wëttiini ba naasi ñaar fukki saar. lu muy dox. waaw loolu bari na lu muy dox mag ñi dañ ko daan liggéey ñaar fukki xalima lañ koy liggéeyee xalima goo bind wenn saar nga damm ko soo paree nga lakk xalima yi am na yeneen yoo koy booleel tàngal ndox mi ndax alxuraan na ñaari li ci ëpp boo ko di jëfandikoo tàngal ndox mi boo ko sangoo jalaal lay doon day gaaw day jàpp ci sensé waaw loolu la yii ci des nii yaasin la boo xam ne dañ koo darbu mu ànd ak alam nasara am na ci yaasin bu ànd ak alam nasara am na ci yaasin bu ànd ak suyina bii nii yaasin la boo xam dafa ànd ak suyina juróom-ñaari mu bii noonu yi lañ ubbi am yuñ ci liggéey ba pare wala ko suyina am na yu muy àndal nag ay cangaay kii moom da nga koy sangoo léegi ubbiku léegi am bayre am wërsëg am xaalis. sangoo léegi ubbiku léegi am bayre am wërsëg am xaalis. waaw loolu lay jariñ waaw. kii da xanaa war naa seet. waaw lii liggéey bi moom daa am ku ma ko doon liggéeyal waaye kuñ ci dégganteel bu ñu waxtaanee ba pare incha allah ma defal la ko ci kàttanu yàlla.
Cheikh Issa tubarkal est-ce que nit tey ji par exemple may ànd ak sama nit masalan may ànd ak Fallou nit ba tey ma bëgg koo liggéey di nga liggéeyal ma liggéey nit pour mu. dama ko bëgg a liggéey rek. non non man du ma def loolu man xam nga lu may def entremise la. entremise. waaw maanaam sëñ Pape Ndiaye am koo xam ne day xeex ak moom te sëñ Pape tooñu ko maanaam damay garanti sëñ Pape rek defal ko loo xam ne yàlla da koy garanteel boppam ba lim koy def moom day delluwaat ci moom. waaye doo liggéey kenn su ñëwoon ak ay millions bëgg a liggéey nit doom. déedéet wallaay lancim. mbokk yi dëgg-dëgg kii mooy Cheikh Issa Gaynde Wadane wax naa leen secteur bi mu bokk nit du fa bokk di ñeme yàlla boo bokkee forcément da ngay ragal yàlla ndax Cheikh Issa borom Wadane moo leen digal loolu Cheikh Issa léegi nag sampu wax nga ma ko wax nga ma ubbi ko ak bayre yëpp waaye nag sampu place waxoon nga ci waaye nit ñee koy laaj. waaw ba tey ba ma ko waxee ba léegi maa ngi koy liggéeyal ay nit ñi ma koy liggéeyal moom ñi ngi sant yàlla bu baax samp place samp bi nag yoon la wu metti woo xam ne moom ni ma ko waxee rek mbind ma moo metti ak limu jën yañ cay def parce que 300 et quelques jën moom lañ koy booleel aaye baat bu nekk dinañ ko def ci benn biiru jën suñ paree gas fa ngay samp place bi ñu leem ko fa beneen bi bopp golo lañ koy booleel ñiñ ko sampal ñëpp macha allah. place day mel ni. waaw yow xam nga ci dara yow am na ñoo fi fekk yow. am na ñu ma fi fekk am na ñu ma fi gisanteel am ñoo xamante ni dem naa ba bërëb bañ leen ko defal mu am lu am solo loo xamante ni bii nag Cheikh Issa xam naa mënoo see ñàkk wax balaa ngay jeexal muy tubaarkàlla fi mu toll nii dafa am seen mbokk wala sax seen xarit ku caa waxoon nga ko fi nga ni bu dee jabet dong moo ko tëral bu ñëwee di nga ko faj. waaw sëñ bi jabet li ma la ci waxoon rek waaw ñi koy jël si fii ñi sant yàlla bu baax bu la neexee mën naa la tegal ay vocal yu bari barki Serigne Jéeri Wadane jabet moom maa ki yor secret bu koy faj waaw daar waaw 9 butéel yi may joxe moom saa yu ma la ko joxee bu jeexee boo demee hôpital ñu ne la sa sukkar normal na. am benn théâtre kat ku ñu wax yaadoo tam daan ànd ak ñoom ñànku feebar bu métti tëral ko bañ koy ketal xaalis en tant que fajkat toog fi nga toog di yor course di ñaan yàlla ak di malade ñi indi malade ci yow nga faj ko loo ko mën a def. ndeysaan maa ngi ñaan ci barki borom Touba mu wér ak jàmm waaye loolu day joxe jàngat bu baree bari tooñu ma ñànku nag ndax miinu ma ko miin naa nag ay xaritam yoo xam ne ñu ko jege ñoo xam ne jege nañ ko mbaaw miin naa ci ñu baree bari man théâtre kat yi benn théâtre kat laa ci am bu may daaneel muy Alaaji Mbaay sama xarit la waaw Mbaay mi ànd yor man moom damay daaneel waaw moom man sama xarit la dañuy déggante lu bari waaye li ma bëgg daal mooy Sénégal ñu sensé waat ay doxalin yu baree bari doxalin tooñu ma kenn nag waaye damay wax nit ku ne mbir boo ci bokkee lu ñëw war nga caa am xalaat ndax man fekke naa maa ci teg sama bët lii moom maa ci teg sama bët koo xam ne liggéey naag nit ay fukki at maanaam ci palaasam yoral ko palaasam muy dox de mu takk jabar waa ji takk jabar samedi la jabar ji wàcc mu céetal dimanche ba del si waa ji dàq ko maanaam Sénégal kuy avancé lan bañ koo fi yoral place di fa liggéey boo takkee jabar ay mbokkam ci boppam ñoo naan ko comme takk na jabar dépasse ba day diis dana lekk sa alal nga ñàkk xel dàq ko nga gis fi koo xam ne fukki nit lay àndal ñuy liggéey maanaam fukki nit di liggéey kenn di dunde loolu bari na ci Sénégal loolu nag du ngor boo àndeek say nit say morom muy fukki nit ngeen di liggéey ay millions di génn war ngeen na ubbi compte banque bii kat chaque semaine dinañ ci dugal 500,000 su Cheikh Issa feebaree bu dee feebar bi dañ ne fukki millions koy faj ngeen génn juróom-benn million jox ko ñeenti millions yi bu ko nit ñi kettalee da koy man waaye Sénégal ngay gis fukki nit di liggéey kenn di lekk ba am na ci théâtre kat yi am na ci mbëri làmb yi am na ci chef de entreprise yi am na ci jàngkat yi am na ci waxtaankat yi da ngay gis waxtaankat boo xam ne fukki nit lay àndal moom mooy tedd keneen du tedd am na jàngkat yoo xam ne fukki nit ak juróom la ñuy àndal moom mooy ëpp lu muy tedd ñeneen ñi duñ tedd. attaqué jàngkat déedéet am na musiciens yoo xam ne damay lim rek li nga xam ne mooy dëgg barkeb Serigne Jéeri Wadane lii may wax nii fanweeri nit buñ ko seetaanee ñaar fukki nit ak juróom-ñeent yëpp man la ñuy àndal. am jàngkat bi def loolu. déedéet bul tudd jàngkat yi bul cité damaa lim ñooña ba passé dem naa maa ngi ci musiciens yi am musiciens yi nga fi gis yëpp fanweeri nit la ñuy àndal tëggkat yeeg ñëpp am na ñoo xam ne buñ amee ñaari fan misigun dañuy woo seenub géer di ko laaj xaalis loolu yoon la musicien bi bu tëggee ab soirée dana ci jële téeméeri million téeméeri million yow sa doom sa jabar say rak
am na say rakk yoo xam ne sax bu ñu amul chance duñ jariñ say mbir loolu sénégalais moo ko man wala nga ubbi magasin ne say rakk ne fa wala sa doomi nijaay ne fa wala sa jarbaat sax bu fa jógee bu avancé nga ne sama alal la yor sama alal la takk jabar sama alal la sàcc léegi lu avancement di amee tubaab xamul loolu sénégalais nañ bàyyi salosi yaadoo yàlla na wér ak jàmm waaye daal bëgg naa ku ciy ànd ak ay nit nga di leen bàyyi xel nga xam ne fanweeri nit boo dee ànd ak ñoom ñuy liggéey ay millions di génn yow dong moomoo ko parce que bu doon yow dong doo dem dañoo yàlla daa boole wërsëg yi ña ngay àndal booleel yépp nga koy encaissé boo ko dee encaissé nag war nga kon Cheikh Issa bu weer dee nga ne moom na lii maa moom lii kii moom lii ci banque bi lañ koy def ay cër yu bari lañ koy def cëru banque bi moomoo ko yow dong loolu moo luñ bokk la Sénégal nañuy def noonu loolu daal bëgg naa ñu koy def kenn ku ne ña ngay diggeel ànd ak ñoom nga xam ne yow dong moomoo ko. Reug-Reug Ama. Reug-Reug Ama. Franc. Reug-Reug ak Franc. Franc am na ko muy bëreel Franc Ama Balde. Franc la ak Ama Balde waaw loolu moom bu jubsee moom boo ma ci laajee danaa la ci wax lu leer naññ loo xam ne da nga koy dugal direct. Franc ak Ama. ak Ama. jegesee naa la ci wax lu leer naññ loo xam ne da nga koy dugal direct ñëpp di ko seetaan waaw. Zarko Gris lépp bu jegesee ma wax la lépp ni muy mel. incha allahu rabbi taala waaw man li ma la wax rek man daal lii mooy sama liggéey lii laa xam képp koo xam ne jëflante naa ci ak yow bëgg naa nga am ci lu la neex maa ngi ñaan nag màggal gi ñu jub si nag mu doon màggalu jàmm ak salaam ñëpp tedd am xaalis bu bari mën a teral seeni gan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ndax ñun Sëñ Tuubaa lañ bëgg bari ki démb dama seetaan benn émission gis ci koo xam ne neex na ma lool wër naa numéroom maa ngi koy lancer message ku ma neex la jàpp naa ko ngir Sëñ Tuubaa ku ñuy wax buuse mbër la barke Cheikh Ahmadou Bamba maa ko bëgg te yàlla rek tax xamul wax ma bëgg ko gëm Sëñ Tuubaa ab murid la dama ko seetaan fii numéro bu ma gis ci émission bi rek ma woo ko. ñoo dem kii dina la. woo naa génn jigéen sax koo xam ne ndeysaan xam naa daa bokk ci publicité yi waaye li tax ma bëgg ko daa nett li jaar-jaaram gëm Sëñ Tuubaa nag dem ba Amérique gis fa koo xam ne mën naa foog moom mu jaay ko si boppam jaay ko Sëñ Tuubaa won ko na ko murid piir laata lii den ma koy aaye ba yàlla dimbali ko ba mu takk kooku lu baax rek lay am barke Sëñ Tuubaa ndax dafa bëgg Sëñ Tuubaa nag. buuse moom bëgg Sëñ Tuubaa la wóor na Seexul Xadiim. loolu ñëpp xam nañ ko. cadeau ba ma ko naroon a jox nag lii mooy yóbbalam mooy wax ko ba internet bi ñëpp dégg ko. bu jotee ci kii bi nga yónnee ko. bokk naa ci ay soppeem bis booba laa bokk ci ay soppeem yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal jàmm màggal gi daan nañ ko wàcc moom bañ na ko ba bu weer wi teroo loo koy laaj daan la laaj ma ci màggal gi nag ñun moom lan am. man nag maa ngi ñaan képp koo xam ne amoo foo dal contacté ma sama numéro bi jërëjëf. mbokk yi kii mooy Serigne Issa Gaynde Wadane dama leen ko wax à chaque fois moom bu waxtaanee mu neex waaye bu waxee ci xam-xam ngeen jëriñu yéen ñëpp mbokk yi moo nekk noonu à chaque fois nit ñi dañ may wax surtout jigéen ñi dañ naa ma Cheikh Issa moom daanaka kanam gi rek boo ko xoolee da lay njëkk a wan ni kii moom nit ku dal la nit ku simple la te nit la koo xam ne moo ngi tedd kon yaakaarut ci ñaan dara daf cee ñëw pour dimbali jaam ñi mbokk yi mu ngi noonu ay numéro moo nekk noonu sëñ Mat loola woon ci caméra bi ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allah.